sëriñ bi bon boo gisee tontu ma xëy na da nga maa identifié wutoon ci message boobu moo tax déglu ma ko peut-être man da ngaa dégg ma wax ne damaa fekk benn base toog ma gagloo ko non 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 xëy na da nga juum Baye Niass laa wax Baye Niass boo déggee ma ne Baye itlaax ko noppi Baye Niass laa ci jublu Cheikh Ibrahim ibnu Alhaaji Abdullahi al Kawlaxi at Tijaani borom Kaashiful Ilbaas moom laa ci jublu Baye Niass man Cheikh Baye laay ooyee sama bopp wala ma ne man waaye boo déggee ma ne Baye itlaax rek Baye Niass laa ci jublu Baye Niass moom moo fekkoon benn base toog mu gagloo ko ci benn waaqiya bu doxoon seen diggante mais pas man donc je pense que da nga déggutoon bu baax jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi nuyu mbokk groupe bi yëpp waaw Cheikh Baye Niass dama laa bëggoon a laaj Baye Niass si ban masala la gagloo woon Cheikh Abdoul Aziz Bun Baz maanaam masala bi lan la woon. waaw Abu Ibrahim loolu kay yomb na yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko Baye ci boppam nettali na ko waaye alay ci xel benn base dafa ñëw fekk Baye mu toog ci xaram bi Baye benn base ne ko Cheikh Ibrahim mu ne ko naam mu ne ko yow boroom xam-xam nga wax dëgg yàlla te Afrique soow jant foofu gisuñ fa ku mel ni yow yaa ñu waroon a dimbale ñun rabita parce que Baye ci rabita bi la bokkoon ci bi muy dund mu ne ko yow yaa ñu war a dimbale ñun rabita ak ahlu sunna génnee xeex caaxaan yi nekk foofu ci Afrique ci bidaa yeeg affaire yooyu Baye ne ko caaxaan yi comme yan mu ne ko ay tijaaniyee toog ay xaadiriyee toog yu mel noonu Baye ne ko mu ne ko waaw mu ne ko yow xam nga tijaaniyeetu mu ne ko dinaa dégg ñu ciy wax te maa ngi jàng ci yenn téere yi ñuy bind ci ñoom Baye ne ko man xam naa ko xam nga Cheikhu Tijaan mu ne ko dinaa dégg ñuy wax ci moom Baye ne ko man xam naa ko léegi dinaa la laaj balaa ma lay tontu ku xam mbir ak ku ko xamut kan moo ci war a wax mu ne ko bi tabe ki ko xam kay moo ci war a wax Baye ne ko acca mu ne ko ndax jullit dina digal moromu jullitam mu bàyyi jéggalu yàlla mu ne ko déedéet mu ne ko ndax jullit dina digal moromu jullitam mu bàyyi di julli ci yonent bi mu ne ko déedéet mu ne ko ndax jullit dina digal moromu jullitam mu bàyyi di tudd yàlla xayla la mu ne ko déedéet mu ne ko ñett yi mooy tijaaniyatu kullu ma siwa zalika fa fadlun aw fudulun benn base amatul lu muy wax commencé di jàppal Baye la waaw sunna ci ni ko yonentu jàngalee xaw ma la nag lan Baye indil ko xadis yi indil ko aaya yi indil ko addilla yi mu nuyonteeg Baye tàggatoo jug dem alaay ci xaal li ci ëpp solo mooy ba Baye di génn àdduna mu ngi ci rabita bi te manasib yu rëy la ci yoroon donc di gagloo na ko parce que amatul lu mu wax ne loolu la daal masala boobu laa teewlu. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Baye Niass yow yaa xoromu rek yow li mooy lan lii maanaam loolu lii mooy gagloo yomb na kon di maanaam Cheikh Baye Niass déglul bu baax lu ma lay wax su fekkee moom dafa wax ne loolu mooy tijaaniyatu ñun moom xam nañ ne lii moom du tijaaniyatu su doon tijaaniyatu lu si jar ràbbu lu si jar teg su fekkee lii nga wax ni astaghfirullah moom jiitu na fi cheikh mi indi tariqa bi niki noonu yi nga tudd noonu yëpp moo fi jiitu borom tariqa bi kon kay su fekkee ne lii mooy tijaaniyatu lu si jar créer tijaaniyatu maanaam yow lii gone guy nàmp bu ko seetloo maanaam lii mënul daane gone guy nàmp moo waxuma la ak borom xam-xam su fekkee loolu mooy tijaaniyatu kon jaru doon indi tijaaniyatu su fekkee lii moo doxul tijaaniya su fekkee du tijaaniya kon moom ñu seet kii ne lii mooy tijaaniyatu li mu wax noonu xanaam yow da ngay bàyyi xel bu baax. Abu Ibrahim da nga maa laaj ma tontu la te wax dëgg yàlla respect bi ma am ci yow moo tax ma tontu la mënoon naa laa bañ a tontu. lan mooy gagloo yomb na nit koo ñëw di jéem a wax ne nangam sunna la mu wan la ne nangam bidaa la mu wan la ne sunna la amatoo loo wax nga jug dem kay gagloo nañ la loolu mooy gagloo nit de nit kay boo demee ba wax ak moom ba mu ne muut amatul lu muy wax jug jël kii am man kaa ne dem yoonam te masala bi sax amut foofu ndax masala yi ci biir waxtaan yi Baye yaakaar naa yaatal na ko ci biir benn téeram je pense Kashiful Ilbaas la
benn base mu ngi koy wax naan dégg naa da ngay taawil maa ngi lay digal ngeen bàyyi taawil alxuraan bàyyi ne ko waaw taawil de yaakaar naa comme li nga wax waaye jël naa sa nasiha bi mais dafa am benn aaya bu ma bëgg nga firil ma ko man kaana fi haasi ama fa huwa fi laaxirati ama wa adallu sabila wala wa adalla sabila benn base ne ko ba aaya bi moom foog ñu taawil ko bàyyi ne ko kon bàyyi ma taawil loolu garloo ko gis nga nañ bàyyi ginaar ci biir du xam sama waa ji baax na bàyyi moom ci boppam de yaakaar naa ida qaalat xazaamu fa saddiquha fa inna al qawla ma qaalat xazaamu bàyyi la mu wax ne mooy tijaaneetu man loolu laa gëm ne mooy tijaaneetu yow nag beneen façon tijaaneetu boo xam man xaw ma ko wala yow ak ñi niroog yow fi tijaaneetu bi ngeen xam ñun xamuñ ko ñun tijaaneetu bi ñu xam mooy ñetti yëf yi bàyyi wax benn base astaghfirullah salaatu ala nabi la ilaha illa allah lii la ñu Cheikhu Tijaan sant ku ci am lu mu ciy discuter na ñëw nangu leen seen gumba gi daanu na nangu leen rek. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Baye Niass dama la ne man xam naa tijaaniyatu ndax juddu naa si yaru naa si jàng si ay téere xam charte yeeg pas-pas yeeg yëpp xam naa ko mais dama la ne su fekkoon ne tijaaniyatu mooy astaghfirullah mooy laa ilaha illallah mooy comme ni nga ko waxee bu dee ne mooy yooyu dama la ne kon loolu moom mu ngi fi woon loolu kon jaru doon créer tijaaniyatu su fekkee ne mooy tijaaniya su fekkee nag ne leneen la kon ñu seetaat wax jële ba tey loolu benn la. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu beneen bi koy wax ne man kaana fi haadihi ama fa huwa fi l axirati ama wa adallu sabila loolu mooy dañ ko war a taawil kooku xamul uslub arabi su fekkee ne nit day wax ne wa man kaana fi haadihi ama fa huwa fi l axirati ama wa adallu sabila kooku xamul uslub arabi su fekkee ne xam na uslub arabi moom du wax ne loolu am na luñ si taawil loolu lu ñuy taawil si loolu arab dafa am waxinu boppam woo xam ne da koy wax nga xam ne su ko waxee rek ki nga xam ne moom xam na lugal arabiya loolu jaralut ko muy dem di ñëw ama xanaa jàng loolu yàlla wax ne fa innaha la taamal absaaru dubbat mooy gumba walakin taamal qulubu allati fi sudur kon kay bu yàlla ne man kaana fi haadi ama ku gumba fii lu tax nga di ko jël di ko yóbbu si gumba ak bët te nga mën ko yóbbu si gumba ak basira fa inna la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur moo tax lugal arabiya maanaam langage arabe nu muy waxee dafa jar dégg maanaam yéen yi ngeen di tuddee nii tey naan diw daane na diw daane na di tey gone yu ndaw yi jàng sa école arabe ba ñoom xam nañ yi su fekkee kay yooyu moo doon débat yi passé kon moom daanaka moom la yàlla xam doy na yi nga xam ne gone yu ndaw yi xam nañ ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw léegi yool bi nga xam ne moom lañ digge ci salaatul fatih lu tax moom tuddaale wut ko woon loolu sittata alaafi xatma juróom benn junne xatma alquran benn yoolu salaatul fatih loolu benn la lu tax tuddaale wut ko woon teew gi nga xam ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy teew si jotaay yi nga xam ne fa la ñuy defee wasifa yi wala wérde yi lu tax tuddaale wu doon loolu lu tax loolu tam tuddaale wuñ ko ànd ak ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund kenn mësu ko gis mu teew si ñaari place benn yoon loolu tax na da daan jël ay nit di leen yónni lu tax loolu moom tuddaale wut ko woon dégg nga lu tax tuddaale wut teew gi nga xam ne cheikh si boppam da koy teew loolu tam lu tax tuddaale wuñ ko ak xulafaa ur rashiduna yi nga xam ne al arbaa ñoom itam teew yi ñuy teew ci place yu bari yooyu yëpp te ñoom bi ñuy dund mënuñ ko woon a def lu tax loolu yëpp tam kadaalika tuddaale wuñ ko woon lu tax loolu yëpp tuddaale wut ko yooyu yëpp si tijaani la bokk donc yooyu yëpp lu tax tuddaale wuñ ko dañ ko war a tuddaale Abu Ahmed yaakaar naa bon du ma weddi ne xam nga tijaaneetu parce que xaw ma la allahu alam bik te yaa ma gën a xam sa bopp waaye man tamit de ci laa judd samay waajur ci lañ judd ci lañ màgg
te ki nga xamante ne ci moom lañ jokk wala ci moom lañ bokk muy Cheikh Ibrahim ñooñ tijaaneetu ba ci seen bopp ñoom su koy ga jeeg sëti Cheikhu Tidiane yi ñoom ci seen bopp ñoo ko nangul ne moom mooy mbootu Cheikhu Tidiane te lépp lu mu ñu teg ci tijaaneetu ñun ci loolu lañ nekk. ñett yi mu ñuy wax moom mooy asaasu tijaaneetu leneen loo ñu indil indi ko ñu discuter ci bu fekkee bëgg nga ko ak lu mu mënti doon waaye ñett yi moom mooy asaasu tijaaneetu. par exemple bu fekkoon ne diine ji mu ngi fi woon njàpp mu ngi fi woon lan moo tax ñi ñëw di xaaj njàpp ci ay farataak ay sunna lan moo tax ñi ñëw di xaaj julli ci ay farataak ay sunna ba ñii di nekk ci mazhabu nangam ñii di nekk ci mazhabu nangam lu tax topp ñu diine ji rek comme ni ko yàlla wàcce woon yonent bi wàccee ko waaye ñi interroger borom xam-xam yi pour ñoom tamit ñuy joxe ci seeni xalaat borom xam-xam bu nekk ci fànn bu nekk borom xam-xamu luga yi ñëw borom xam-xamu taarix yi ñëw borom xam-xamu fiq yi ñëw borom xam-xamu usul yi ñëw borom xam-xamu xadis yi ñëw kenn ku nekk joxe sa wàll. kon tijaaneetu aussi la même chose li fi nekkoon moom moo fi nekk ba léegi te moom mooy cosaan li waaye nag kenn ku nekk ak ni nga xamante ne yow noonu nga koy utiliser bu ko defee képp ku jokk ci yow ñi tuddee la ne yow nangam nga jokk kii ci Abu Ibrahim la jokk kii ci Tijaan yi la jokk kii ci Maliki la jokk kii ci Abu Hanifa la jokk kii ci nangam la jokk loolu kese la amul dara lu fi bees. comme ni nga xamee ne tey jii nit ki dina jokk ci mazhabu wahabiya ñi koy ooyee wahabiya muy tuddee boppam ahlu sunna te wahabiya la nekk uuteeg sunna loolu kese la waaye bu fekkoon du loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam amut fenn foo xamante ne mës naa def fatwa ne képp koo xamante ne nii jaxar na bi niya par exemple biral na niyaam ci julli nañ ko tuubloo bu tuubul ñu ray ko te pourtant am na benn borom xam-xam bu wax loolu bind ko te ba léegi ay taalibeem ñu ko topp ci loolu lañ nekk. kon topp nañ ko ci mazhab boobu bàyyi mazhabu yonentu maa ngi lay xaar incha allah man Tijaan la maa ngi lay xaar. gone yi ndaw yiy jàng ñi ngi fekkanteeg ay gone yu ndaw mooy ñoom Cheikh Baye ñoom Khalifa Mbuub ñoom Masamba ñoom Mademba ñun ñooy gone yu ndaw jamono ji te ñun lañ nekkal waaye mag ñooñu moom benn base bi ko Baye waxee loolu moom xam na lu tax mu daw wax ji lan moo tax tontuwut Baye li nga ko tontu ni te yow benn base mooy xutbu zaman pour yow mooy sa xutbu mooy sa kaaba lan moo tax bi ko Baye waxee loolu mu xam fi Baye di waxee lan moo tax ba bi muy génn àdduna ñi bàyyi ko ci seen rabitatul alamil islami bi en tant que membre en tant que secrétaire général lan moo tax ñi bàyyi ko ci daa xamutoon usulub arab yi moo tax looloo tax bindam yi jaaxal àdduna bi lii du ma ci tontu man kaana fii haasi ama fa huwa fil aaxirati ama nañ ko firi zahiran comme dañuy firi nas soxlawuñ di dem di jële alxuraan ak alxuraan comme da ngeen da wax ne lu ñëw nañ ko firi zahiran ama mooy gumba te lu ñu xam ci gumba mooy gumbay bët xanaa bu istisna amee ci la ñu yàlla wax ne kat xol mooy gumba waaye loolu mustalahul quran la nañ dem ci mustalahul arab bu ñu waxee gumba bët mooy gumba nañ ko firee noonu comme ni ñuy firee ne yàllaa ngi ci kaw ñu xool. gis nga Baye Niass cheikhul islam wala Cheikh Ibrahim Niass ma bañ ko woowee cheikhul islam parce que tasmiya bid'iyya Baye Niass amut morom ku muy dendandoor rek ci xam-xam ci ñu weex ñooñu noonu di ñuuroo kaala yu xonk yooyu ñoom xamoon nañ ko moo tax. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ok léegi yow wàcc nga ne mooy asaasu tijaaniya kon am na ay furo déedéet loolu du asaasu tijaaniya. xam nga luy asaasu tijaaniya mooy moom ki nga xam ne ni moom moo indi tijaaniya daa wax ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqdatan la manaaman mu jox ko wérde wi ana firnde loolu ci alquran ak sunna encore wax ne salaatul fatih suñu ko jàngee wala nit ki buy def wazifaam su demee ba toll ci nangam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew Cheikh Tidiane day teew kadalika xulafaul arbaa yëpp dañuy teew ana firnde loolu ci alquran ak sunna loolu ana firndeem ci alquran ak sunna donc nit ñi waxuñu ci baat yi laa ilaha illallah nii la wala num tuddati wala astaghfirullah nii la waxuñu ci loolu mais yi ñu wax mooy pas-pas yi nga xam ne moom la ñu si fas jàpp ne ku ko jàng da ngay am nangam ci tiyaabo te ñun li ñu xam ci alquran ak sunna mooy
nangam boo ko jàngee am tiyaabo nangam boo ko defee am bàkkaar loolu moom ci làmmiñu yonentu yàlla Muhammad lay jógee sallallahu alayhi wa sallama wala alquran tracé ko rëddal ñu ko ñu xam ko su dul loolu amul ku am sañ-sañ si diina ne nangam boo ko defee am tiyaabo nangam boo ko defee am bàkkaar donc kon yii moom xanaa moom Bun Baaz moom mënu doon a laaj sëñ bi ne ko yii lan mooy problème yi su fekkee ne Bun Baaz moom xanaa da nga jàpp ne xamu doon loolu sëñ bi si boppam kon waroon na waxal Bun Baaz yëpp ne ko yii yëpp si la bokk léegi bu fekkee daa am yum ko wax nëbbu ya sa des loolu nuñ koy tuddee. macha allah xam nga lu tax bëggoon naa daal en tout cas bon comme indi nga wax ji yëpp xam naa fi mu jugee waaye wax ma wax ji nga wax nii fan nga ko jëlee ci yan téere ci Tijaanitu la nekk ak page bi waaye balaa nga ma koy wax xam nga lu tax Ben Baas tuddaale wut ko woon ci kanamu baay parce que moom Ben Baas boroom xam-xam la lu mu dee jàng na te am na benn idrak tuuti bu uuteeg yow ak sa ñu mel ni yow nga jéggal ma ci wax ji waaye du ne dama la kii Ben Baas xam na lan mooy usul ci Tijaaniyatu ak lan mooy furo ak lan moo sax ak lan moo saxut waaye wax ma wax ji fu mu nekk ba pare après ma tontu la. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu Cheikh Baye Niass li nga xamut mooy gis nga nangam ku ko def am tiyaabo nangam ku ko def am bàkkaar loolu moom duñ ko nangul kenn ci diina lislaam lu mooy mu indi ci firnde ci alquran ak sunna ndax yàlla rek moo xam luy joxe nit tiyaabo moo xam luy jox nit bàkkaar dégg nga su fekkee ne borom bi tabaaraka wa taala waxut ne nangam day jox nit tiyaabo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama waxut ne nangam day jox nit tiyaabo kon ñëw ne nangam day joxe tiyaabo loolu rajmun bil ghaybi la wa taqawulun ala allahi azza wa jal maanaam loolu wax loo xamut la ak itam waxal borom bi tabaaraka wa taala loo xam ne waxu ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Baye yow Cheikh Baye alquran muy firi alquran man kaana fi haadihi ama fa huwa fi l axirati ama wa adallu sabila yàlla moom waxal nañu ne gumba dëgg-dëgg mooy gumbaa xool ma ne la lii ñàkk xam uslub arab yi mooy dugal nit ci coono si lool ba nga naan taawil lii lu ñuy taawil nekkut fi di lii daa amul lu ñuy taawil lu ne dangaaral xale yu ndaw yi sa xam mais bu fekkee yéen yéenay xale yu ndaw yi kon de moom affaire bi doy na waar moom su fekkee yéen yéenay xale yu ndaw yi affaire bi doy na waar lool lii moom ku jàng uslubul arab yi mu xam ko moom amul chàkk si ne lii dañooy lu leer naññ la amul lu ñuy taawil dara lu ñuy taawil nekkut si waaw léegi nag li ngay wax nag naan mooy sa xutbu zamaan ak mooy sa nangam waaw loolu yow yaa ko waxal sa bopp man diina waxi yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si laa tënku keneen ku mën a wax sa wax li ma ci xam mooy ardu ko ci waxi yàlla ak waxu yonent bi su dëppoo moom ma jël ko su dëppoo ak moom rek ma delloo ko mais yow léegi ñëwal si li ma lay laaj nii dama la ne bu ñu jàngee salaatul fatih bu ñu ko jàngee ku ko jàng benn yoon day am tiyaabo koo xam ne jàng na alquran juróom benn junne yoon ma ne la ana firnde bi indil firnde bi loolu ci alquran ak sunna indil firnde ci alquran ak sunna ne géew wasifa bu ñu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fay teew saxaaba yi ridwanullahi alayhim Aboubacar Omar Ousmane Ali dañ fay teew Cheikh daf fay teew moom si boppam indil firnde loolu ci alquran ak sunna yow. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Cheikh Baye léegi dama lay laaj dangaa nanguwul ne tariqatu tijaaniya gis yonent bi moo ko sos borom tariqa bi moom dafa wax ne gis yonent bi yaqzatan laa manaaman moo ko sos dangaa nangu nga loolu wala nanguwuloo ko. wax ji nga wax ne salaatul fatih am na yoolu nangam ci alquran jawharatul kamal buñ koy jàng nangam ak diw dañuy teew ba pare gis yonent bi loolu mooy asaasu tijaaniya indil ma fu mu nekk ci ban téere ak kan moo ko wax ci tijaaniyat yi ñu xool après nga dégg tontu. yaqazatan laa manaaman balaa ñuy egg foofu tariqa tijaan ñetti yëf la gis nga yonent wala gisoo ko te wax naa la ñu wax ji yow li nga ma wax ma kan moo wax ne loolooy cosaan li loolu duut cosaan binaa maanaam
pilier bi téye tariqa bi boo xam ne boo ko bàyyee sa tariqa daanu mooy wird laazim yi te ñetti yëf yooyu la astaghfirullah salaatu ala nabi la ilaha illa allah boo ko bàyyee nekkatoo ci tariqa boo ko jàppee gis nga yonentu gisoo yonentu gëm nga ne gis na yonentu bi wala gisul yonentu bi yaa ngi ci tariqa tijaan wax ma kan moo wax ne gis yonentu mooy cosaan ci tariqa bi fiqu tariqa la ñuy dellu nañ dellu ci téere tariqa yi comme nee nga ma jàng nga ko wax ma ko maa ngi lay xaar. salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh sëñ bi pour ne salaatul fatiha taadilu 6000 xatma maanaam day wecc juróom-benn junni kaamil yu ñu jàng loolu mu ngi ci jawaarul maani donc man jegewuma suma maktaba nag ba mun laa wax ne la page mu ngi si page nangam wala mu ngi si page nangam en tout cas mu ngi si jawaarul maani. waaw comme jegewoo sa maktaba mënoon ngaa bañ a indi wax ci parce que man maa ngi amee fii jawaahirul maani ñaari juzu la xaaral ma photo la ko léegi yónnee la ko wax ji nekku ci waaye bu fekkee dem nga sa maktaba nga ubbi page bi nga wax ma ko ma ubbi ko xool ko xaaral ma photo la léegi jawaahirul maani. asalaamaaleykum wa rahmatullah mais Cheikh Baye xam nga yow li ngay def nii day yàggal waxtaan wi wala mu di ko tarder rek léegi yow li ma wax nii gëm nga ne mu ngi ci tariqa bi wala nekkul ci yii ma tudd nii ne Cheikh si boppam daa wax ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan laa manaaman mu jox ko tariqa bi ndax gëm nga loolu wala gëmuloo ko nga ne li ma tudd ci salaatul fatiha ne moom moo ko wax ndax gëm nga loolu wala gëmuloo ko si asaasu tariqa bi la ak si forou tariqa bi la nangam pour yow yaa bëgg a wëlbati mbir mi ne loolu si forou tariqa bi la bokk waaye man pour man loolu mooy asaasu tariqa bi ndax mbir mu nekk lu comme ni olof di wax lu yëngu lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole su fekkee ne yow da ngaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jox nangam ak nangam ne ma naa bàyyi nangam ak nangam kon kay loolu mooy cosaan lan la nekk cosaan su dul loolu. déedéet balaa ñuy egg ci gëm naa yoolu salaatul fatiha gëw ma ko balaa ñuy egg ci gëm naa gis yonentu gisuma ko wax ji naa xam fu mu nekk ba pare sama jawaahirul maani yaa ngi nii ñaari juzu la volume 1 volume 2 tahqiq al imam Cheikh Tijani Ali Cissé taalif al sayyid al haaji Ali Harazimi Barada wax ma wax ji fan la ci nekk ma ubbi ko xool ko ma doog laa wax gëm naa ko wala gëmuma ko balaa ma lay wax gëm naa ko wala gëmuma ko wax ma fu mu nekk ba pare man du ma wax ci ay dégg naa yëg naa xaw kii naa wax ma fu mu nekk du ma jënd jaan ci pax. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw léegi yow Cheikh Baye Niass pour yow man dama jàpp ne yi ngay def nii yëpp pour tardel waxtaan wi rek la parce que ñaar moo am benn. nga ne ma loolu Cheikh waxut ko mosut ko wax wala nga ne ma moom moo ko wax donc kon yow li nga may sàkku mooy man ma ne la loolu mu ngi si téere nangam man ne naa la mu ngi si jawaarul maani bu dee photo la wala jox la page ne naa la nekkuma ci suma maktaba donc kon léegi pour ñu jàll ilzam ma ne man naa la wan loolu mais yow tam naa la ilzam ne la yow gëm nga ko wala gëmuloo ko nee ma man gëm naa ko wala gëwuma ko nee ma Cheikh moo ko wax wala Cheikh waxu ko bàyyil fi nekk nii suma jawaarul maani mu ngi nekk suma nii mu ngi ne déedéet gis nga man jawaarul maani tabaa bi ma am du tabaa bi nga xam ne moom nga amee noonu ngay wax ne kii moo ko taxqiq nangam bul naagu de man incha allah maa la wax ne la dinaa la wax ne la lii mu ngi si jawaarul maani page nangam incha allah bu ma delloon suma maktaba rek su ma doon dugg suma maktaba rek ma wan la ko mais fi ma nekk nii du ma la jox nasqoog lasqu du ma def loolu donc kon yow léegi ñaar moo am benn nga ne ma lii de dëgg la Cheikh moom moo ko wax ma ne la layal ko wala nga ne ma déedéet lii Cheikh waxut ko lii bokkut sax si tariqa bi dara Cheikh waxut ne moom dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan laa manaaman Cheikh waxu ko benn ñaareel bi nga ne ma waxut ne salaatul fatiha taadilu 6000 xatma ñetteel bi nga ne waxut ne bu ñu def wasifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw xulafa rashiduna yi ñëw nel waxut loolu su fekkee ne waxu ko nga ne ma waxu ko mais nekkut si téere nangam loolu léegi mënul nekk lay parce que man xam naa ne mu ngi si téere boobu te yow bañ nga ne nekkut si téere boobu kon léegi nu ñuy def pour waxtaan bi jàll. waaw sëriñ bi macha allah billahi man bëgguma tàggat waxtaan bi
yow yaa bëgg a tàggale waxtaan boo gisee lu tax ma ne la wan ma ko ci sama jawaahir wan ma ko ci ban page la nekk dama am yaqiin ak certitude que ne sama jawaahirul maani bi ma yor wax ji nekkul ci waaye comme yónnee nga photo bi xaaral ma xool ma photool la man tamit sama page 210 bi nga yónnee amul benn problème. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw Cheikh Baye Niass léegi xaaral ma toxalal la ko jëlee ko ci Kashful Ilbaas bi nga xam ne moom la Baye Niass si boppam bind mu ne wax ji mu ngi si page 210 mu ne wa amma salaatul faatixi lima ugliqa fa qaala cheikhuna wa sayiduna wa wasilatuna ila rabbina ahmad ibn muhammad attijani kama fi jawahir almaani كنت مشتغلا بذكر صلاة الفاتح حين رجعت من الحج إلى تلمسان لما رأيت من فضلها وهو أن المرة الواحدة منها ب600 ألف صلاة كما هو في وردة الجيوب وقد ذكر صاحب الوردة أن صاحبها سيد محمد البكري الصديقي إلى آخر ما قال. léegi jëlal loolu lii maa ngi la ko toxalalee ci Kashful Ilbaas. naam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. si Kashful Ilbaas page 211 mu ne dafa wax foofu ne summa amarani bir rujuuci ila salaatil faatixi mu ne yonent bi digalaat ma dellu salaatil faatixi li ma ughliqa mu ne fa lamma amarani bir rujuuci ilayha bi ma digalee ma dellu ci salaatul faatixi sa'altuhu an fadliha ma laaj ko ngëneelam mu ne fa axbarani awalan mu xibaar ma ci njëlbeen gi ne bi anna al marrata al waxidata minha taadilu min al qur'ani 6 marrat mu ne ma njëlbeen gi daf ma wax ne ma benn salaatul fatiha tolloo naag juróom benn kaamil summa axbarani thaniyan bi anna al marrata al waxida minha taadilu min kulli tasbixin waqaa fi l kawn mu ne beneen yoon bi mu ne ma benn salaatul fatiha tolloo naag bépp sàbbal boo xam ne def nañ ko ci àdduna bi min kulli zikrin ci bépp xeeti tudd yàlla wa min kulli du'a ak ci bépp ñaan kabirin aw sagirin bu mag wala bu ndaw wa min alqur'ani bu dee ci alquran 6000 marra mu ne juróom benni junne yoon li annahu min al adkar tayyib léegi lii ma toxalal la nii yow sab sëriñ te mooy alxaaji Ibrahim moom moo toxal lii ne mu ngi si jawaahirul maani léegi kon nga ne man li ma wax new si jawaahirul maani ma ne wax ji mu ngi si jawaahirul maani nga ne new si jawaahirul maani tayib léegi munaqashal ak moom kon léegi toxalal naa la waxu sab sëriñ si Kashful Ilbaas. maa fogoon jawaahirul maani nga ma fotool page 210 ndeysaan. Kashful Ilbaas alal qabir biha sa'alta nga ne wa amma salaatul faatixi lima ughliq fa qaala cheikhuna wa sayyiduna wa wasilatuna ila rabbina ahmad ibn muhammad attijani kama fi jawahir maani kuntu mushtagilan bi zikri salaatul faatixi nangam mu ne wa huwa min anna al marrata al waxida minha bi 600 alfi salaatin yow sànq loo ma fi wax 600 alfi xatma Qur'an salaatin 600 salaatin salaatu ala nabi ndax seen problème ci yoolu salaatu ala nabi par rapport ak salaatul fatih wala yoolu salaatul fatih par rapport ak alquran sànq ci suba da ngeen ne yoolu salaatul fatih par rapport ak alquran man ci loolu laa leen di défier ngeen indil ma fan la ko Cheikhu Tidiane waxee wala ngeen indil ma fan la ko kenn koo xamante ne kuy la nu mu tuddati marji la ci tariqa bi ku wér fu mu ko waxee 600 alf boobu min al xatmati al qur'an yi wala min al qur'an ngeen indil ma ko bàyyi de gis nga li mu wax te wàcc na anna al marata al waxida minha bi 600 alfi salaatin 600 alfi salaat salaatu ala nabi bu mu mënti doon waxul alquran yéen alquran ngeen wax sànq bu leen fi def tadlis maa ngi leen di topp ak bët yu am tusngal bu baax. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw Cheikh Baye Niass mu ngi nii mu ngi ci page 211 xoolal ci page boobu si Kashful Ilbaas toxal na ne Cheikh wax na loolu mu ne dafa wax fii mu ne loolu yónnee naa la ko si audio bi passé sax daanaka jarut ma di ko baam waaye pour gàttal ko rek dafa wax ne wa min al qur'ani 6000 marra wa min al qur'ani 6000 marra
wax jangi dalé ci summa amarani bir rujuu ila salati al-fatihi dégg nga lima ughliqa falamma amarani bir rujuu ilayha سألته عن فضلها فأخبرني أولا بأن المرة الواحدة منها تعدل من القرآن 6 مرات بنجك نينا تعدل من القرآن لو دفتولوك القرآن جروم بنيون ثم أخبرني ثانيا بأن المرة الواحدة منها تعدل من كل تسبيح وقع في الكون دنگ مكنتني بام ياغ موني من كل ذكر ومن كل دعاء كبير أو صغير ومن القرآن 6000 مرة مونسي بازو 211 سي كاشف الإلباس تنين سي جواهر المعاني لكو جلي طيب لغي مناقشه لين ياك موم كون لغي ديسكوتي لين كو يين ñaar li sepp serigne ko wax te neena mom si jawarul maani lako toxale man toxalal na lool yow ne nga man lool nekut si jawarul maani mais legi noy def li nak legi assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi kay len rek ngeen set façon nit ñi manam ni ñi débaayé ak li ñu tuddé xam xam donc mom japp na ne comme day profito rek ne man nekuma ci suma maktaba legi lol motax mune ma wax ji nekut ci jawarul maani cheikh waxut ko ci jawarul maani mais yàlla may ma tawfiq fi ma nek ma am fa kashiful ilbas bo xamne dafa toxalee cheikh Baye moko cheikh alhaji Ibrahim mom moko bind legi mom mune mu ngi ko toxalee wax joju ci jawarul maani donc kon legi kay fi mu nek yow lo tontu ci li Baye ña si bopam mom mo wax ne li mu ngi ko toxal jele ko ci jawaahirul maani yow yaa ne lii newut ci jawaahirul maani contradiction bi mom doyna war lol jawaahirul maani ngeen ma waxone da ngeen mako ci indil ma ngi leen doon xaar pour ngeen indil mako ci xam ngeen lutax ma insister pour ngeen indil mako ci jawaahirul maani te bu ngeen nekkon deug jaddine ci li ngeen di wax ci téere jawaahirul maani ngeen mako wara indil ba ci kashful ilbas wala ci benen téere man xam naa ni wax ji mu ngi ci kashful ilbas waye li tax ma bëggoon ngeen indil mako ci jawaahirul maani pour ma mën leen na weddi yeen ci seen bop te ba pare wax ji Baye wax ma mën leen na wax man fan la ko fan lan moy maqamam ci place Baye gis nga jawaahirul maani bi nek sama loxo kiko tahqiq mom moy ilimanu jumaaw Medina Baye tay ji ñu tollu fim ko tahqiqé nuskha bim ko jëlé maxtuuti loxo Seydi Ali Harazimi Barada la maxtuutam Baye Niass moom moo ko jëlee Fass ci 1970 tukkeem bi mujj bi mu demee Fass Baye Niass moom ci boppam moom moo bind ne nusxa bii nii moom mooy nusxa bi gën a wér ginnaaw gi am na yeneen nusax yoo xamante ne nii das dugg na ci wax ji Baye wax ci Kashful Ilbas ci nusxa bële nga xam ne das amoon na ci la nekk ñaari nusxa yi ñu tablu ci ñaari mujallad yi wax jooju amu ci. salaamaaleykum wa rahmatullah léegi ñu comparé li kii wax ak li nga xam ne si moom la seen sëriñ wax di sëriñu baayam ba pare baayam nekk seen safoor léegi ñu déglu ko ak li doomu safoor bi wax ba xam kan moo ci wax dëgg. maam Khalifa nee na buñ bëggee texe. maam Khalifa nee na suñu bëggee texe. nañ sax ci salaatul fatiha rek. nañ sax rek ci salaatul fatiha. suba ak ngoon. suba ak ngoon. guddi ak bëccëg. guddi ak bëccëg. nelaw ak yeewu. nelaw ak yeewu. foo ca toll rek. foo ca toll rek. na sa làmmiñ wi tooy xepp. na sa làmmiñ wi di tooy xepp. ci jàng salaatul fatiha. ci jàng salaatul fatiha. sabbaali mbindeef yëpp buñ ko dajalee woon. nee na sabbaali mbindeef yëpp bu ñu ko dajee woon. te yàlla bindagul asamaanam ba tey. te yàlla bindagul asamaanam ba tey. teg ko ci benn balance. teg ko ci benn balance. nga jàng benn peref salaatul fatiha. nga jàng benn peref salaatul fatiha. yaa leen ni ëppalee juróom benn junne yool. yaa leen ni ëppalee juróom benn junne ci yool. te yow benn yoon rek ngoo jàng. te yow benn rek nga jàng ci salaatul fatiha. benn yoon ak peref salaatul fatiha. nee na benn yoon ak peref salaatul fatiha. téeméeri junne juróom benn maanaam juróom benn junne kaamil lay taxawee. nee na juróom benn junne kaamil maanaam lay taxawee. moo ko ëpp sax. nee na moo ko ëpp sax. misaal ci lañ xam rek la. nee na misaal ci lañ xam rek la. kon salaatul fatiha ngoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Baye Niass yow li ngay wax noonu léegi moom intéressé wul léegi ndax fii la ko jëlee faa la ko jëlee yow daal léegi da ngaa waxoon ne lii nekkul ci jawaahirul maani donc léegi man indil naa la ko jëlee ko ci mbindub sëb sëriñ mu ne ci jawaahirul maani la ko jëlee léegi kay kon dama lay laaj na la lii luy firnde bi léegi indil firnde yi ci alquran ak sunna indil firnde ci alquran te man lii ma tudd nii bàyyi naa yeneen wax yoo xam ne moo gën a garaaw lii
mais léegi yow indil firnde lii ci alquran ak sunna léegi lan mooy firnde bi ci alquran ak sunna man loolu laa lay laaj léegi donc yow noonu nga nekkut fa léegi mu ngi fi kon kay fi mu ne nañ jàll rek léegi indil firnde yi nag léegi loolu laa soxla indil firnde yi ci alquran ak sunna. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw yow li ngay wax noonu foog ma waxal ko nit ñi Cheikh Baye mu ne Jawaahirul Maani bu njëkk ba dañ faa def ay tappale waxal fa Cheikh Tidiane loo xam ne nii waxul ko donc kon moom li mu tekki nii waxam ji mooy Jawaahirul Maani lañ fa wax noonu yëpp Cheikh waxut ko li nga xam ne moom la Baye Niass toxal nii ne Cheikh a ko wax si Jawaahirul Maani moom nee na loola Cheikh waxut ko. maam Khalifa nee na buñ bëggee texe. maam Khalifa nee na suñu bëggee texe. nañ sax ci salaatul fatiha rek. nañ sax rek ci salaatul fatiha. suba ak ngoon. suba ak ngoon. guddi ak bëccëg. guddi ak bëccëg. nelaw ak yeewu. nelaw ak yeewu. foo ca toll rek. foo ca toll rek. na sa làmmiñ wi tooy xepp. na sa làmmiñ wi di tooy xepp. ci jàng salaatul fatiha. ci jàng salaatul fatiha. sabbaali mbindeef yëpp buñ ko dajalee woon. nee na sabbaali mbindeef yëpp bu ñu ko dajee woon. te yàlla bindagul asamaanam ba tey. ba yàlla bindagul asamaanam ba tey. teg ko ci benn balance. teg ko ci benn balance. nga jàng benn pirab salaatul fatiha. nga jàng benn pirab salaatul fatiha. yaa leen ni ëppalee juróom benn junne yool. yaa leen ni ëppalee juróom benn junne ci yool. te yow benn yoon rek ngoo jàng. te yow benn rek nga jàng salaatul fatiha. benn yoon ak pirab salaatul fatiha. nee na benn yoon ak pirab salaatul fatiha. téeméeri junne juróom benn maanaam juróom benn junne kaamil lay taxawee. nee na juróom benn junne kaamil maanaam lay taxawee. moo ko ëpp sax. nee na moo ko ëpp sax. misaal ci lañ xam rek la. nee na misaal ci liñ xam rek la. wala salaatul fatiha ngoo. loolu nag moom da nga koo war a siiwal nag ci say gaay ak say mbokk yëpp da ngaa war a siiwal si ñoom wax ji ngay wax nii mais léegi Cheikh Baye kaay ñu jàll baxal lii yaa noon nekkut fa mu ngi fa kaay ñu jàll bàyyi li ngay wax nii léegi bul tardeel waxtaan wi nañ jàll si beneen tomb bi mooy indil firnde yi man yi ngay wax nii kii moo bind lii ak kële moo bind man loolu intéressé wu ma damaa la wax ne mu ngi si Jawaahirul Maani nga ne nekku fa donc léegi ñëw nañ fekk nga ko sëb sëriñ toxal na ne lii mu ngi si Jawaahirul Maani mu indil la ko léegi nag kaa ñu jàll si beneen point bi mooy ana firndeeb lii ci alquran ak sunna ana firnde yi. waxuma leen na nekkul ci Jawaahirul Maani de ragalal yàlla wan ma ko ci Jawaahirul Maani laa la wax parce que man xam naa ne sama Jawaahirul Maani man xam naa wax ji ne ñëw na ci yeneen Jawaahirul Maani beneen tabu waaye xam naa ne tabu bi gën a wér te mu mujj a génn wax ji nekku ci moo tax ma ne ngeen wan ma ko ngeen ngi dégg li ma leen di tontu te wan naa leen bindu baay boo xamante ne ante tam la te lii mooy li mujj ida qaalat xazaami fa saddiquha fa inna al qawla ma qaalat xazaami dañ koo bañ ba dañ koo muulaale ak téere bi te téere bi 2010 lañ ko moom 2010 lañ ko moom te ki mool téere bii moom mooy sëtam imam Cheikh Tidiane Ali Cissé te lii lil amaana al ilmiya moo tax mu boole waale ci bind baay ak ante tam xanaa nag Baye Niass ci boppam moom mi weddi wax jooju ñëwaat ci biir téeram bi tudd al bayaan wa tabyin fi tijaani ani tijaanati wa tijaani yi weddiwaat wax jooju xanaa nag nga war ko mën a gëm wax jooju ñun bokkut suñu aqida parce que wax naa la ne Cheikhu Tidiane moom ci boppam wax na wax joo xamante ne moom mooy li sax te ki das si wax jooju noonu bu fekkoon am na xel dina ci génnee benn ci ñaar yi mooy wax ji Cheikhu Tidiane wax ne benn xarafu alxuraan amul lu ko mën a misaan parce que alxuraan moom mooy wérdal kummali naka la benn xarafu alxuraan mën a ñàkkee lu ko mën a misaan ba pare salaatul fatiha di gën a alxuraan ki wax ki bind wax jooju sax bu am xel jàngee xam ne kii dof la. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu waaw Cheikh Baye Niass kon yow léegi gëmuloo loolu gëmuloo ne wasifa bi fu ñu koy defee yonent dafay teew Cheikh Tidiane teew fa ak xulafaawul arbaa ndax da ngaa gëmut loolu gëmuloo ne. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala cheikh dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gis yaqdatan laa manaaman mu jox ko wérde bi digal ko salaatul fatiha wax ci ngëneel lim ci wax noonu da ngaa gëmul loolu gëmuloo ne cheikh moo wax ne benn salaatul fatiha taadilu 6000 xatma dafay wecc ñetti wala juróom benn junne ci ay kaamil ndax gëmuloo loolu yëpp comme nga ne léegi Jawaahirul Maani ba Baye Niass toxalee Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ba mu toxalee yow nga ne Jawaahirul Maani booba wérut waaw léegi ndax kon bi nga ne wérut li mu tekki mooy yow gëmuloo yiñ wax ni yëpp gëmuloo ko point yi ma wax ni yëpp gëmuloo ko am déet jarul nga koy waxal nit ñi bàyyil man ma waxal ko sama bopp Jawaahirul Maani bu njëkk ba Jawaahirul Maani tabu yu njëkk ya am na lu bëree bëri luñ ci boole loo xam ne duut waxu Cheikhu Tidiane bokk na ci benn baab lëmb bu tudd al maqsadul ahmad
baab boobu bokkut ci jawahirul maani maxtuut bi nga xamante ne loxo Seydi Ali Harazimi la te maxtuut boobu mu ngi fii Medina Baye fi mu toll nii Baye bi mu demee Fass 1970 lañ ko may te bi muy bind Kaashiful Albaas boobu 1970 xaaju jot boobu jotagut ci maxtuut boobu bële nga xam ne ci la das yi nekkoon boobu moo nekkoon ci loxoom moom tamit mu gisoon wax jooju jàppoon ko moo tax mu naqlu woon ko ginnaaw bi mu gisee wax jële mu dellu ci waat ginnaaw te wax na ko ci téereem bi tudd albayaan wa tabiyin lii laa wax jawahirul maani bële wax yu bëree ngi ci loo xam ne du waxu Cheikhu Tidiane ñaaru jawahirul maani yi ma photo dugalal leen ko muy volume 1 ak volume 2 bii mooy jawahirul maani bi gën a wér te ñun bii lañ gëm te mën a défendre lépp lu ci nekk mooy indil firnde yi dee lool ko man wax naa leen ne gëw ma wax ji te wan naa la li dàq wax ji que ne bokkut ci suñu aqida maam Khalifa nee na buñ bëggee texe maam Khalifa nee na suñu bëggee texe nañ sax ci salaatul fatiha rek nañ sax rek ci salaatul fatiha suba ak ngoon guddi ak bëccëg nelaw ak yeewu foo ca toll rek na sa làmmiñ wi tooy xepp ci jàng salaatul fatiha sabbaali mbindeef yëpp buñ ko dajalee woon nee na sabbaali mbindeef yëpp bu ñu ko dajee woon te yàlla bindagul asamaanam ba tey teg ko ci benn balance nga jàng benn pereb salaatul fatiha yaa leen ni ëppalee juróom benn junne ci yool te yow benn yoon rek nga jàng ci benn yoon ak pereb salaatul fatiha nee na benn yoon ak pereb salaatul fatiha juróom benn junne kaamil lay taxawee nee na juróom benn junne kaamil maanaam lay taxawee moo ko ëpp sax nee na misaal ci lañ xam rek la nee na misaal ci lañ xam rek la kon salaatul fatiha ngoo kon lan ban firnde laa indeeti bu fekkoon wax ju sax la ci suñu aqida ci laa koy mën a défendre chaque jour ma wax leen ko lépp lu Cheikhu Tidiane wax mu sax ci moom je pense que du ngeen di bàyyi xel ci wax jooju saa yu ma waxee dinaa ko wax lu sax ngeen war a xam ne am na lu bëri luñ ko dugalal lu ci bokkut wax ji Baye Niass ci boppam moom moo ñëwaat dàq ko te dugalal naa leen bind Baye ak entêtam ak signature am te mu ngi ci jawahirul maani bu bees bi ñu móol mu nekk ñaari mu jëlat kon man wax ji gëw ma ko bokkut ci sama aqida du lu ma gëm naka laa koy défendre indil ma lu ma gëm nga xool ba xam du ma ko défendre déet bul def tadlis bul nañ pare ci yoolu salaatul fatih par rapport ak alxuraan ba pare ci yoolu salaatul fatih par rapport ak alxuraan ba pare doog a dem ci wasifa ndax yonent daf fay teew yoolu salaatul fatih par rapport ak alxuraan gëmuma ko te du waxu Cheikhu Tidiane luñ ko sosal la te nekkut ci jawahirul maani bi nga xamante ne muhaqqaqan muharraran nga xam ne kii ko def man moom laa gën a am yaqin ci moom te maxtuutu Seydi Ali Harazimi ci boppam moom la yóbbu Misra moom lañ mool que ça soit clair ñi def point bu leen tuumaale te ne ñun tijaan yi dañoo gëm loolu en tout cas man ngeen seppi ma ci man ak taalibe Baye parce que lii ki ko mool sëtu Baye la te moom mooy ilimaanu jumaawu Medina Baye léegi te Baye ci boppam moo bind ci leetaram ak loxo boppam dugal ko ci kon seppi leen ci taalibe Baye ñoom gëmatuñ wax jooju salaatul fatih moo gën juróom benn junne alquran gëmuñu ko bokkut ci suñu aqida léegi indil leneen bu fekkee pare nga ci point bi yaa ngi def ay tadlisaat Abu Ibrahim nañ dal ñi wax ndànk-ndànk point par point man ni ngeen di débat ni bëgguma ñuy def lekkab ginaar nañ di def point par point gëmuma ne Cheikhu Tidiane moo wax ne benn salaatul fatihi taadilu 6000 mara min alquran gëwuma ko dégagé naa ci sama responsabilité Baye Niass dégagé na ci responsabilité parce que moom tamit dellu na ci ginnaaw avec amaana li ilmiya ci loxo bind loxo boppam leer na waaye gëm naa ne fu ñuy defee wasifa yonentu dafay teew ñëwal ñi waxtaan ci boo ci bëggee ñëwal. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw Cheikh Baye Niass loolu léegi man ànd naa ak yow ci ne gëmuloo ko man tam nag du ma tooñ li nga ma wax ne gëmuloo ko léegi kon nañ jàll si beneen point comme nee nga ma gëmuloo ne Cheikh moo wax ne benn salaatul fatiha day wecc juróom benn junne ci ay kaamil nee nga loolu Cheikh waxu ko te itam nee nga Cheikh Ibrahima si boppam bu njëkk xamu doon loola waaye mujj na mu xam ko léegi génn na sa kon léegi nañ jàll si beneen point amul problème. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw léegi fu ñuy defee wazifa yonent bi day teew Cheikh dafay teew
al xulafaa ur rashiduna dañuy teew léegi loolu laa bëgg nga jox ma firndeem ci alquran ak sunna wasalaamaaleykum wa rahmatulah. alhamdulilah ñëwal ñi jàll ci beneen point Cheikh Ibrahim Niass moom ci boppam génn na ci te dugalal naa leen photo lettre boppam bind yooyu ngeen gis bind bàyyi la manuscrit la moom noonu lay bindee signature ma ngi ci suuf Ibrahim Alhaji Abdullah al Kawlaxi moom noonu lay signé Ibrahim Abdullahi Niass latafallahu bihi amin bàyyi moo bind loolu. loolu kay jarut guddal man waxuñ ma ne Cheikh dafay teew waxuñ ma ko liñ ma wax daal mooy booy wér de lazim na nga am teggin na nga am adab comme si bu fekkoon ne dangaa nekkoon ci sa kanamu sëriñ bu lay jàngal teggin bi ngay am waaye gëm naa ne yonentu dafay teew te sama dalil ci loolu lu simple la xadiisa ngi ci Buxaari waxuma ci alfu layla wa layla de saxiixul Buxaari yàlla mu ne waxuma la yonent yàlla ci boppam mu ne ana inda zanni abdi bi wa ana maahu iza zakarani fuñ may tuddee man yàlla ci boppam maa ngi teew ku may tudd maa ngi ànd ak yow te fu yàlla nekk yonentu mu ngi fa yonentu du tàqalikoog yàlla. ñaareel bi yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci Buxaari moom moo wax saxaabaam yi ne leen nit ku dee danañ interpeller yonentu bi ci bàmmeel bi néew bi laaj ko ne ko lan mooy sa xam-xam ci waa ji loo xam ci waa ji sagam yonentu moo mën a teew ci bàmmeelu nit ku dee ku nekk sàkkantuma fu ñuy tuddee yàlla ak place yu sell yooyu foofu laa gëmee ne yonentu mu ngi teew te lii sama aqida la gëm naa ko. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Baye Niass waaye yow man waxtaanuma ak yow ci ndax fu ñuy tuddee yàlla dafay teew wala du fa teew man waxtaanuma ak yow ci loolu parce que borom bi tabaraka wa taala kenn du ko méngale ak mbindeef kon man waxuma ak yow ci loolu te itam yaa ngi am looy sàcc ci film bi ngay sàcc mooy dañoo wax ne fépp fu ñuy defee wasifa wi su buñ àggee place nangam nañ yëg ne yonent bi teew na cheikh teew na xulafaawul arbaa yi teew na léegi ci say pexe bugg ngaa génnee yooyu nga desal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek te yonent bi si boppam amaloo ko lay ndax ku ñu wax ne la fu ñuy tuddee fu ñuy defee wasifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew cheikh teew xulafaa rashiduna yi teew léegi nga ñëw di utal loolu dalil nga ne ana xaw ma naka la xadis bi ñëwatee nga ne fu ñu may xadis bi ngay layee mooy li borom bi tabaraka wa taala wax ne fu ñu koy tuddee wala ku koy tudd moom mu ngi ànd ak yow de loolu du dalil bi di loolu du dalil bi lan mooy dalilu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew foofu luy dalil bi amma li nga wax nag ne dañ koy wax ne ko loo wax ci waa ji loolu nekkul ci benn xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay taxaw foofa suñ koy laaj fan la nekk si ne yonent bi day taxaw foofa buñ koy laaj fu mu ne. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Ba maa ngi lay xaar de maa ngi xaar sa tontu bi ba léegi indeeguloo firnde ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew li nga wax noonu loolu moom du ab firnde waaw du ab firnde moo tax soo demee ci Sahih Ibn Hibban ak al awsat bu Tabarani ak Hakim ci mustadrakam ñooñ dañoo wax ne dañ koy wax ne ko ara ayta hada rajul alladi kaana fiikum ma taqulu fihi waa ji nga xam ne moom moo nekkoon ci yéen loo wax ci moom kon ba léegi moom amaguloo mawdi shahid amaguloo fenn foo xam ne day wane ne dañ indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam si xabru bi ñu taxawal ko foofu déedéet amaguloo loolu man kon amaguloo firnde ba léegi maa ngi lay sàkku ba tey nga indil ma firnde buy wane loolu te ñi ngi si bëgg a génne it bu leen si génne ndax si bokk na charte yi ne ñooñu dañuy ñëwaale kon bu leen si génne ñoom tam. sama gars yi man dama ne la yónnentu lañ ma wax ne mu ngi teew te bis bu ngeen ma indilee ne xulafaaw yi da ngeen dégg li ma leen ciy tontu moom tamit ma indil leen ci ay dalil man yónnentu lañ ma wax ne mu ngi teew te yónnentu waxuma la kuy wasifa yéen da ngeen ne boo eggee ci peru juróom-ñaareel bi moo tax ma bëgg ngeen indil ma wax ji man waxul ma boo eggee ci peru juróom-ñaareel bi booy wasifa lañ ma ne yónnent a ngi teew ak yow te loolu waxuma la ne wasifa kese la waaye yónnent mu ngi teew ak kuy julli ku nekk ba nga sëlmalee timis sànq wala gée bi ngay taaya wax nga assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu mu ngi teew ci sa kanam moo tax nga ne ko assalaamu alayka bu teewutoon ci sa kanam doo utiliser damirul muxaatab
lu tax waxoo assalaamu alayhi ayyuhan nabiyyu nga ne ko assalaamu alayka te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yéen pour yéen moom moo dee waaye ñun pour ñun dafa fàddu ci zahir mais mu ngi fi te loolu ay xadis ñoo ñëw wéeral ko que ne yonentu yi amu ci kenn ku ciy nekk ci biir bàmmeelam lu ëpp ñeen fukki guddi te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ci xadis mu ne moom rooxom bi yàlla dina ko delloo képp ku julli ci moom sax yàlla dina ko delloo rooxom bi wala ku ko nuyu yàlla delloo ko rooxom bi mu fay la sàkkantumaa nag kuy toog di wasifa di tudd yàlla di tudd yonentu ñi ne la yonente ngi teew nga koy mu lay jaaxal booy wasifa yonente ngi teew parce que fépp fu ñuy tuddee yàlla yàllaa ngi fa te fu yàlla nekk yonente nga fa nam fa nekkee nag moom moo ko xam comme ni nga xamee ne bi ngay julli yàlla yonente ngi teew ak yow yàllaa ngi teew ak yow assalaamu alayka boobu nga koy wax nam fa nekkee moom moo ko xam waaye mu ngi fa xadis bi ngay wax nag loolu ñëwul ci benn xadis boo bëggee mën naa laa wan xadis bi déedéet jarul yàkkamti man lépp lu ngeen ma laaj lu ma gëm dinaa ci tontu dal leen nañ dal rek indil naa la firnde rek xanaa yow yaa ko bëggut a dégg xoolal li ma leen di wax maa ngi leen di wax xadis saxiixul buxaari yi nga may wax ay ibnu xibbaan ay awsat ay xaakim saxiixul buxaari laa la wax ne la dañuy indi yonentu bi laaj ko maa ilmuka fii haza rajul damiru muxaatab bu leen ñu def ay xale waaye yéen tamit damiru muxaatab maa ilmuka fii haza rajul lan nga xam ci waa jii nii joxoñ ko kon dafa wane ne yonentu dafay teew dellul ci saxiixul buxaari ci xadis numéro 184 184 saxiixul buxaari laa la waxuma la saxiix ibnu xuzayma wala ibnu xibbaan wala mustadrak saxiixul buxaari bi ngeen ñuy wax ne lépp lu ci nekk dafa wér moom laa la wax dellul nga xool ko foofu. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh Bañes waxuloo dara nga waxut ba léegi lu tax yow booy jàng Alqur'an boo ñëwee ba si inna aataynaaka alkawsara doo wax ne inna allaha aataahu alkawsar lu tax doo wax loolu lii dañ la koo jox ne la waxee ko nii loolu laa yaa nii ne yonent bi miinul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi sa kanam tekkiwut loolu benn yoon la ko tekkiwut su doon loolu rek la sooy jàng alquran boo accès si inna aataynaaka alkawsar waxal inna allaha aataahu alkawsar yooyu moom du wax yooyu taxawut yooyu ay fowukaay xale yi rek la bàyyil yooyu nga dem si ay dalil indil ay firnde. yow yaa fi bëggut a dégg dara moo tax nga ne waxuma fi dara yow mi may wax saxiixul buxaari ngay daw di bàyyi buxaari di dem ci ay ibnu xibbaan ak ay hakim inna aataynaaka al kawsara yow alquran nga wax man ay shawahid laa la indil ci xadis ak ci ay ci taaya loo xamante ne nii chaque jour nga def ko te bu fekkoon ne luñ mën a changé la mu changé wu lan moo tax yàlla ne qul yaa ayyuhal kaafiruun qul a'uuzu bi rabbil falaq te pourtant yonent bi moo doon wax lu tax waxul ko ne rek yaa ayyuhal kaafiruuna waaye mu ne ko qul daf koy digal muy def loolu wax yu la buy wàcc waaye lii luñ la jàngal la pour wan la ne yonent bi mu ngi dund ginnaaw deeyam te boroom xam-xam yi bind nañ ci imaamul bayhaqi bind na ci téere imaamu suyuti bind na ci téere boroom xam-xam yu bëri bind nañ ci téere génne ci ay xadis yu wane ne yonentu yépp sax dañuy dund ginnaaw seeni dee te amul benn yonentu buy toog ñeen fukki fan ci biir bàmmeelam sàkkantumaa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam te fépp fu ñuy tuddee yàllaa ngi teew te fépp fu yàlla teew yonent nga fa teew man lii laa la wax lii moo ci sama dalil boo amee dalil bu koy dàq indil ma ko waaye bul ma wax ne waxuma fi dara yow yaa fi bëggut a dégg dara. salaamaaleykum wa rahmatulah waaw Cheikh Bañes xam naa man maa ngi lay tàggu ndax suma batterie bi mu ngi ñëw jeex xaaral dama la koy signal balaa nga may tuumaal ne daw na suma batterie bi jeex na te fu ma nekk nii amewuma courant léegi maa ngi lay tàggu xam naa ba suba incha allah ñu àggale rek wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah amul benn problème jazakallahu kulla xayrin yàlla nañu yàlla may guddi jàmm ñi fanaan jàmm nga nuyul ñu njaboot gi yëpp incha allah jërëjëf. waaleykum wa rahmatullah wa barakaatu waaw xoolal da ngaa xamul rek ne gis nga azkaar yooyu sañuloo ko soppi waxee ko nu la neexee gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngalee bara ibn al azib ñaan gi muy jàng bu tëddee di nelaw amantu bi kitaabika alladi anzalta wa bi nabiyika alladi arsalta moom mu ne wa rasulika alladi arsalta yonent bi def ko delloowaat ne ko wa nabiyika alladi arsalta donc adkaar yi moom itam
noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ñu ko amuñu sañ-sañ di ko teggi nim ñu ko jàngalee noonu lañ koy jëlee nim ñu ko jàngalee noonu lañ koy jëlee dama la ne comme yow attahiyaatu noonu lañ la ko joxe woon assalaamu alayka noonu lañ la ko joxe dama la ne loolu dara utalewu koog ne alquran bi it inna ataynaaka al kawsara noonu lañ la ko joxe da nga ko war a jëlee noonu rek. naka noonu aussi alhamdulillah ni ñu yonentu jàngalee ne fépp fu nekk fuñ tuddee yàlla yàlla teew te ñun ñi xam ne yàlla ak yonentam duñu tàqalikoo wallahu wa rasuluhu def benn damir ci ñoom ñaar fépp fu yàlla nekk yonenta ngi fa parce que fu ñuy jàngee allahumma salli wa sallim yàllaa ngi teew te fu yàlla teew yonenta ngi fa jeex na kon kay jarutoon ngeen di guddal sax yéen bu ngeen déggoon xadis bi kese nangu ne yàllaa ngi teew ak ñun rek kon da ngeen nangu ne yonenta ngi teew. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di ziar bu baax Baye Niass ak Omar Mbaye di leen wax yal na yàlla fay leen ci waxtaan bi waaw di wax ni man samay taaliqaat bi ci njëkk mooy di wax ni mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci ahlu sunna nañu gën a góorgóorlu wallahi nañu gën a góorgóorlu man de li ma gisee évolution Sénégal surtout ci wàllu mutasawwifuune yi Sénégal boo xoolee 15-20 ans ci ginnaaw ak léegi da ngay gis ni am na changement bu rëy a rëy léegi dañuy wax di indi xadis di wax di jéem a dayloo ci xadis ni dellu ci kutubu sunna yi te autant il y a 10-15 ans ci ginnaaw daa doon woon dégg ñuy waxee nii 10-15 ans moom seeni kutub yi ñu bind seeni ñu bind rek lañ doon wax léegi bàyyi nañ ko te loolu yëpp ci sababu lan la mbokk yi rek ci sababu ahlu sunna wal jamaa sonal ñeen di sonal moo tax ñu def noonu te lii Baye Niass wax nii man ci cadre boobu laa koy jàppee waaw c'est-à-dire que loo xamante ni Jawaahirul Maani ñëpp liñ yàggoon gis ñun nu sax yu ñu yor mooy que ni loolu dañ ko ci bind ñëw nag ba 2010 ñu génnee ko ci ñu génnee ko ci waaw léegi man Baye Niass foofu li ma la bëggoon laaj mooy yow nee nga Baye 1970 la ko indi